kooku di Ndeye Khady Ndiaye daati na génn rek ba daati def ay révélation daati def rek ab réaction moom kooku di Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté génn rek daati yëkkati ay kàddu yu tax xamante ne si ne jamono ji daan na law lool sur réseaux sociaux yi moom kooku di Ndeye Khady Ndiaye yooyu la kàddu nag dañ koy daati ñëw diglu leen rek ndax salam sa daati yëkkati muy xam la na rek amul benn remerciement bu xamante ne si ne jamono ji daan na tukki ko si ñooñu xamante ne si ne ñoo jiite réew mi wala sax si seeni soxna ginnaaw rek am moom dafa nemmiku na am na ñeneen ñu mu gis rek ñu leen di takkal ay médaille ak a teg rek sa buntu pale bi waaye nag moom ndax jamono ji amoon na ab taxawaay bu mat sëkk rek si seen projet bi xamante ne si na doon nañ ko doon xeex waaye nag moom benn petit remerciement bu gën a daw sax daatu ko dul gis ñoom ñooñu moo xam si seen i soxna wala rek si seen ñi nga xamante ne si na ñoo daati jiite rek li nga xamante ne si na moo di réew mi moom kooku di Ndeye Khady Ndiaye indi sa rek ay révélation daal di yëkkati dañuy ñëw ànd doo déglu sa quelques stress yi xamante ne si na rek moom kooku di Ndeye Khady Ndiaye daal di nag yëkkati. muy Ousmane Sonko muy jabaram muy jabaru Bassirou amul kenn ku yëkk téléphone maanaam Ndeye gis nañ sa taxawaay ci réew mi amul kenn ku ko si def mois de mars bii ak mois de mars 2021 ute na de mois de mars 2021 rek ñëpp ma yenu ca kaw Ndeye Khady bii dañoo jël ñu leen neex takkal leen ay médaille teg leen sa buntu pale ba di leen saragal amul benn baat boo xam ne yëkkati nañ ko ne Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi lay remercier wala ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci réew mi te réew mi am na lu mu fi taxaw de te amul kenn ku ko def. mu doon kooku di Ndeye Khady Ndiaye muy xamle na rek réew mi rek am na lum si taxaw waaye nag ba tey rek amul kenn ku ko si woo rek daat koy def rek li nga xamante ne si moo di rek ab remerciement moo xam rek soxna yi njiiti réew mi la wala sax soxna yi premier ministre wala sax si ñenn si ñoomee waaye nag loolu lépp rek moom mu daati ko gis benn yoon ndaxte rek moom it muy yëkkatee kàddu da xam le ne rek lépp rek sala ab liggéeyam daati yàq woon ginnaaw rek ba mu ubbi woon Sweet Beauté boobee ba tax rek liggéeyam amoon say gàllankoor ba tax rek mu daat fay jaaree yàqu ba tax na rek jamono ji mu daati mujj woon démenace jóge woon foofee ba tax na rek mu nekk si yeneen ni mbir di sa liggéey ginnaaw révélation yi rek moom kooku di Ndeye Khady Ndiaye ak rek ni ko askan wi gisee ak ñenn ñi nga xamante ne si ne rek ñoo di patriote yi ak nan koy analyser jàng te ko ñeel li nga xamante ne si ne rek moo di mbirum Ndeye Khady Ndiaye ak yeneen réaction yi nga xamante ne si ne sax ñu àndul ak ñoom ña ngi koy amal bu baax a baax jamono ji si réseaux sociaux yi moo xam say commentaire wala sax say vidéo waaye nag ak lu si maanaam rek moom kooku di Ndeye Khady Ndiaye rek moom wax na rek ne amul benn pour remerciement boo xamante ne si ne daat na koy jot wala rek moo xam soxna njiitu réew mi la jëluñu benn yoon seen téléphone remercié ko rek ak li nga xamante ne si ne rek jamono ji am na sax ñoo xam ne daal nañ leen di takk li mu daay waaye moom daal gisu si boppam benn yoon moom kooku di Ndeye Khady Ndiaye xam le lu mel noonu. mu doon mbir mu xamante ne si rek jamono ji rek daal na lëmbe lool li nga xamante ne si rek moo di internet bi ba tax kenn ku ne rek di si indi rek say kàddu ñeel li nga xamante ne si moom moo di la mbirum Ndeye Khady Ndiaye ñeel li nga xamante ne si moo di Sweet Beauté 2021 jëm rek 2024 mu nekkoon mbir mu xamante ne si rek nekkoon na actualité buzz bu mag a mag si Sénégal yow nag ñu lay laaj si commentaire naka nga gisee li nga xamante ne si moom moo di la mbirum Ndeye Khady Ndiaye moomee jamono ji ak kàddu yi nga xamante ne si daat na ko yëkkati jamono ji jëmale ko rek si li nga xamante ne si moo di rek ñu fi nekk si njiitu réew mi moo xam ay révélation la wala rek ak yenn kàddu rek ak lan moo tax mu daati jamono ji yëkkati li nga xamante ne si rek moo di yii la kàddu moom kooku di Ndeye Khady Ndiaye jëmale ko si ñooñe wala nag dafa amit lu muy laaj wala nag lan la bëggit ba tax rek mu yëkkati li nga xamante ne moo di kàddu yi ana askan wi naka la ko daati gisee jamono ji la moom kooku di Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi la koy laaj si commentaire yi ndax kàddu yooyu lu war la woon wala nag waroon na mën a daati ñàkk ginnaaw rek lim toogoon moo gën a toog lool kon nag da daati continuer muñ rek te xam ne rek fii yàlla rek mooy daa fi nekk te moo fi mas a nekk moom ginnaaw yi ba mu yëgtee yooyu la kàddu rek ay réaction yu bëri ñu koy gis si internet